ko ki nga xam ne moo di Serigne Mame Cheikh Fall yàlla suñu borom saafara ko kon loolu yëpp dañ ci am mbégte di am fierté saa su ne di waxtaan ak yow di am fierté saa su ne di jàkkaarloo ak yow waaye Serigne Mame Cheikh Fall yàgg nay wax yoo xam ni bu ko tàmbalee di wax day rëy lool ci nopp ndaxte fa mu koy waxee kenn sañu ko wax wala fa mu koy waxee kenn du xalaat loolee waaye moom ay waxam mën naa yàgg waaye ay waxam tôt ou tard dañ koy gis muy wax ji nga xam ni Serigne Mame Cheikh Fall yàgg na ko wax muy dinañu convoqué ba convoqué ku ñu foogul ci ñi nga xam ni tey ñoo jël réew mi nekk ci bopp bi ñu ni denn waay ñu daal di gis convocation wala ñu daal di gis turu ki nga xam ni moo di doo ancien président bi fi jógee muy Amadou Sall ci mbir yoo xam ni daal di nañ ko cee tudd bi ma déggee loolu sama xel dem ci ma Serigne Mame Cheikh la mu waxoon muy dinañ woo ba woo ñu ni foogul kaddu gi ngay sànni ci loolee nga xam ni wàcc na ci li nga xam ni moo di actualité ci Sénégal ban jàngat la Mizane bi taxawee ci wet googee. waaw jërëjëf sëñ Khadim xanaa mooy waxtu wu nekk lii liggéeyu Mizane bi tey fooru Mizane bi mooy actualité nit ñi dañ koy soxla waxtu wu ne. situation réew mi nit ñi dañuy soxla xam situation réew mi fi mu toll surtout ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te wan ginnaaw seeni njaboot. te sénégalais fi mu ne nii dënd yëpp dafa rëcc maanaam ñëpp a tiit dale ko woon ci coow yi jàlloon ci 2021 ba léegi. moo tax waxtu wu nekk rek dañuy bëgg a xam situation réew mi ndax tukki dafa metti da nga fi bàyyi sa njaboot bàyyi fi say doom bàyyi fi say soxna. di bëgg waxtu wu nekk rek jàmm di fi xew. rawatina ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk mënuñoo dem fenn amuñu paas bu ñu tukkee amuñu beneen dëkk boo xam ne mën nañ faa nekk. fii rek moom la ñu mën a ne. muy réewu Sénégal. waxtu bu nekk ñu bëgg a xam nag tolluwaay dëkk bi ak situation dëkk bi. ci lañ misaanoon nag génne taxawaay bi nga xamee ni moom mooy di am. xam nga woote bii nga xam ne woo nañ ko doomi président bi ñu ngi koy waaj a woo. wala tamit ñu ngi koy tudd ci yëf yi. di ci tudd Racine Sy. di ci tudd ñeneen ak ñeneen. te coow li moom mooy li ñu affiché mu fees ñi ñuy woo ci suuf sëñ Xaadim xanaa xamoo ni moo ëpp fuuf ñi ñuy affiché. waaw ñi nga xam ne ci suuf ñu ngi leen di woo ci suuf ñu ngi leen di convoqué ci suuf ñenn ñi ñu ngi remboursé ci suuf ñenn ñi lu bëree bëri luy xew ci suuf moo ëpp lu ñuy fesal xanaa day ku am tur ak ku ñàkk tur waaye boo gisee mboolem woote yëpp ak jàmmaarloo bi ba ci démb kii bi nga xam ne def nañ ko conférence de presse bi nga xam ne waa APR def nañ ko wax yi ci juddoo wax yi rëy yi ci juddoo ak wax yi ci juddoo yëpp maanaam nar a jàmmaarloo ak régime bi fi nekk man nga ne régime ndax bu ñu tuddee régime bi rek dañuy tudd Pastef te waxoon naa la diggante Pastef ak APR te chiffre 3 bi leen séparé woon ma ni leen mësumaa gis chiffre 3 séparé mbir wala am ñu mu séparé te jamono du dox mukk ba ñu jàmmaarloo dañuy jote dañuy am ay jafe-jafe loolu bi ma koy wax ñëpp demoon nañ ba yaakaar ni fu mu ne ni gaay yi fi ne dinañ am grandeur ndax ñoom forme la ñuy xool grandeur wëlbati carte bi bàyyi ñi fi nekk te dëgmal continuer ci liggéey bi bàyyi ñi fi ne woon waaye man leen man da gisuma loolu li ma gis ci misaniya mooy dama gis ne ñoom dinañ daje dañu am jafe-jafe te coow li dana bëri li tax loolu nag ñu koy mën a xam misaan bi suñu demee ci misaan bi topp ko ba mu yàgg bu ñu neexee wëlbati ko ci rawxaane bi ñëw ci rawxaan bi convoqué ay xale yu différent laaj leen ñu rawxaan yu différent ñëw ci ñoom ku ci nekk indi waxam pare dem indi xibaaram pare dem ma laaj ko ba sama xol sedd ma baleen ñu dem ma xamee ci lu bari nag téye booleeg la ma misaan ba gis ko moo tax léeg-léeg may jógi foo xam ne su ma génnee di ko wax dina am ñoo xam ne seen dënd dina rëcc loxo dar gémmin ñii ne am na fit waaye ñu yàgg a topp misaan bi nag ñoom dañuy tiit gi leen di tiital xam gi ñuy xam ni misaan bi di borom misaan bi li muy wax rek am na fu muy joggi rawatina lu muy insisté di ko waxaat am na ci lu mu toog waaw ndax waxaat du bëri wax ju àggul la rawatina sax dama naan wax ju ñëwagul te mu biir na ni wax jooju dana ñëw
niki bi ma taxawee rek wax ni président Ousmane Sonko day dem kaso plateau bu ma invité rek benn wax lay wax. waaw mooy day dugg. waaw ñu dindi barricade ba ma ni la ca ginnaaw barricade ba. waaw ay bu ñu xamoon la sa ginnaaw barricade. ay mbokkam ñooy jëlalaat seen bopp barricade ba barricade ay waatal ko seen bopp. loolu tamit ci lañ dem ba di fa àgg kon yooyu nag moo ñu xamaloon ci rawxaaniya bi ci misaaniya bi ñu xam ni ñii dinañ amante problème danañ woo ba woo ku ñu foogut te woote bi sëñ Xaadim des na waaw ndax woote bi woote lancement la ba ci Amadou Sall ak ñañi kii waaye ka ñu bëgg a woo te bëgg ko kii kenn la weesuwul muy président Macky Sall. xalaat nga ni président Macky Sall dañ ko woon. moo tax ma ne dinañ woo ba woo ku ñu foogut danañ ko jéem nag problème bi mooy ndax dinañ ko mënal ndax dinañ ci am luñ ca bëgg. wax ju rëy la de loolu. waaw waaye nag mu ama ko gën a rëy. te mën naa ami danañ song ku ne koo yaakaar ne danañ ko song koo yaakaar ne dinañ ko woo xam naa ñëpp benn par benn am na yoo xam ne dinaa la koy wax ci suuf. waaye nag da di dem fenn foo xam ne boo fa tollee te jotagul te àggagul ci dimension yooyu rek moo tax may codé waaye boo déggee ma ni danañ woo ba woo ku ñu foogut loolu nag waaw ñañu foogut nag moom rek lañ tàmbalee woo léeg-léeg ñu ñëw jékk rek daal di wax keneen moo tax ma ne au suivant dina ci bëri lool. au suivant. waaw loolu yàgg nga ko wax moom. au suivant ñëw ci diw ba mu yàgg ñu woowaat keneen na ko ci topp kon loolu nag mooy woote yi nga xam ne ñu ngi koy woote. waaw te dinañ woo ku nekk sëñ Xaadim. parce que tamit xanaa lu nekk ñoo ci maanu rek waaye lu ñu bëgg a xam wala ñu xam yu bëree bëri toog dëgg ci sunu tànk li ko nay naan dëgg bal bi waaw dëgg ci sunu tànk waaye lu ñuy ump fii ci réew mi ci régime bi ak li fi xewoon nag niveau international bi ndax misaan bi ku ne xam na ni léeg-léeg sax ak liggéey bi bëri waaye liggéey bi sëñ Xaadim mooy waral léeg-léeg international bi sax duñu mën a la ñuy xam ci international bi yëpp mais mënoon naa semaine bu ne bu dul wonanteeg wedd yi ñuy weddi produit yi ñuy defar léeg-léeg te di ko saytu te bëgg lépp di jaar yoon bu dul ko nag ña ñuy seetal bu dul ko nag la ñuy wedd ak sarax yi nga xam ne fan yi génnaat naa ci semaine bi yëpp di dem cour de cassation am na ñu ma fa fekk ñuy tëj seen wàllu kii yeeg yooyu noonu seen tuur yeeg yooyu waaw di fa dem di fa yóbbu meew mu bari démb yóbbu naa ko juróom-ñaari siwo yu mag yoo xam ne def naa ko fa ngir lan jàmmi réew mi ngir lan traite gi war a tuuru ngir lan ci coow li may gis te bëgg yàlla muccal ci réew mi mooy tax sëñ Xaadim waaye bu dul woon ak yooyu ñàkk jot yooyu mën naa dëkk bu nekk mën naa laa wax ne dëkk bi lii bu ñu demee ba ci weer sàngam nangam dana fa xew buñ jugee ci nangam boobu weer sàngam nangam dana ca xew buñ jugee ci weer boobu nangam dana ca xew bu ànd xew bare suñu borom ndax nag yu fassilul ayaati li xawmin yaxlamun yàlla mooy biralal kettal yi ña di way xam ya te xam-xamu calcul dafay ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala bi isni rabbihim la ndigalu yàlla la boo xam ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo nu may ñun doomu aadama ñu mën di calcul di mën xam sifaatu siifar ba mën see génne lu rëy rëy loo xam ne du laal xëy bug suñu borom subhaanahu wa taala bi nga mën cee comprendre moo tax li ñuy comprendre ci siifar lépp mën ne su ko wax na Sénégalais yi jàpp ni borom misaan bi lépp loo xam ne jug na wax leen ko dafa xam téeméer mais xam Sénégalais yi xam mën a weddi Sénégalais yi xam doy waaru Sénégalais yi ndax ñun ñëpp Sénégalais la waaw looloo tax lu ci bëri ñu koy baax ndax boo waxee rek ude lu mu wax ci béy bu feebar ñu da ci bëgg dara ñu yaakaar ni derba tax sëñ Xaadim kon nag loolu bokk na ci li may mën a junj waaw balaa ñoo dugg ci mbiru coowal Farba. aja ci bi laa ñu dugg ci mbirum coowal Farba waaye wax yi nga fi wax nii de yaakaar naa ni lii rek révélation la ndaxte wax ji wax la joo xamante ni tey xam naa ni dina lënt xelu ñu bëri waaye nag waxuñu pour tiital te it waxuñu pour mu am dañuy wax pour artu pour ñu mën ci jóg balaa loolee di am waru mbirum Farba Fall comme ni nga ni woon Farba nañ ko Farba ñu convoqué waat ko mu war a wuy ji le 27 taxawaay misaan gi ci ay mbiru Farba nan la gisee Farba avenir am ci politique bi ba xam si jini moom taxaw na wala Farba bàyyi ko bi ñu ko war a bàyyi taxaw na lan daal la misaan bi waree ci mbirum Farba ci li nga xam ni mooy coowam bi waaw xam nga Farba moom ay mbiram li ci misaan bi mën a wax rek mooy nañ ko Farba boo gisoon li tax ma wax ko it dafa am fu may jot gi ba far wax ko waaye état tamit dafay am doole justice am doole goo xam ne
ñoom it am nañ doole lool loo xam ne léeg-léeg bu ñu déterminer dara te war ko def